salaamaaleykum yéen a ngi ak Saala bu seen émission fee mu fii ak feneen buy menthe lañ leen indil ay ca am nañ suñu pëndax buy bu set wecc bu ko defee lu ñuy def tout simplement rek mooy tibb ci ñetti kuddu di sotti ndox di mélanger ba mu homogène doon ji yëpp toj gis ngeen ko noonu ma daal di ciy def les concentrés sucrés def ci les concentrés non sucrés ma yëngal ba mu homogène voilà comme que dafa dag nii gis nga dama koy yolomal ak meewu ndox mais ku mu neex mun nga si dolli ndox rek comme man nu ma def nii sotti meew bi dolli waat ci ndox ba mu oyof ma daal di jël sama sirop menthe nag daal di ko ci sotti voilà ma aromatiser tuuti essence lait munul ñàkk xam ngeen ko daal di ci laal tuuti vanille tuuti fleur d'orange voilà ma yëngal ba mu set daal di koy segg dama ñam nag pour xool menthe bi doyul ma dolli tuuti parce que dafa war a saf menthe genre comme lait menthe mais ak buy bi texture bi mu ciy ñëw indi ak onctuosité bi essayé leen recette bi neex la def bay bëgg a dee ay ci mi ngi noonu lii laa leen indi loon bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo pour plus de visibilité merci et bisous.